salaam salaam alors tey nag dañ ñëw pour expliquer leen tuuti benn ci njëriñ yi nga xam ne bactéries yi mën nañ ko amal garab yi balaa ñu xuus ci biir nag dañ leen di expliquer tuuti lan mooy bactérie bactérie nag ay mbindeef lañ yoo xam ne dañuy tuuti ba teg leen a bët dafay jafe loolu ba tax na dañuy faral di utiliser ay appareils yi ñuy wax microscope optique pour mën leen a gis tamit pour mën leen a jàngat bactéries yooyu noonu nag ay êtres vivants ubiquistes lañ c'est-à-dire ñoom mu ngi fépp boo demee ci ndox bi diñ leen fa fekk boo demee ci suuf si diñ leen fa fekk boo demee tamit ci air bi diñ leen fa fekk mais tey dañu gën a intéressé mooy dañuy wax les bactéries symbiotiques fixatrices d'azote maanaam ay bactéries lañ yoo xam ne dañuy lënkaloog ak yenn type de garab yi suñu lënkaloowee ak garab yooyu noonu nag ñoom dañuy dem ci air bi jëli benn ferñeent bu ñuy wax azote azote nag benn ferñeent la boo xam dafa fees dell ci air bi mais garab yi mënuñu ko jëfandikoo directement léegi bactéries yi ferñeent boobu la ñuy jëlee defar ko ba nga xam ne garab bi dina ko mën a jëfandikoo ñu jox ko ko waaye li ngeen war a xam tamit mooy liggéey boobu ñoom duñ ko def ci neen balaa ñu koy def garab bi dañ leen di njëkk jox tamit beneen ferñeent bu ñuy wax carbone ñoom ñu jël ko jëfandikoo ko ba am doole ba am énergie soo koy dem defi ji liggéey boobu noonu. genre lëkkaloo yi nag ñu ngi koy faral di gën a ràññee ci diggante bactéries yi nga xam ne ñu ngi bokk ci famille bi ñu naan la famille des Rhizobiaceae ak garab yi nga xam ne ñu ngi bokk ci la famille des Fabaceae mu gën a siiwee ci les légumineuses lu ci mel ni ki gerte ñebbe luzerne petit pois pois de chiche lëkkaloo bii nag bu ñu mën a teg bët la waaw boo demee ci lu ci mel ni ki gerte ci ay reenam dinga fa fekk ay doñ yi wax nodule loolu mooy wane ni que lëkkaloo boobu noonu am na mais nag du n'importe quel doñ boo gis ci garab ci reeni rek ay nodule lañ liggéey boobu nag bactéries yi def lu am solo la parce que ferñeent boobu noonu ñuy wax azote dafa am solo loolu ci garab yi voilà bokk na ci ferñeent yi ëppal solo garab yi daanaka ci lépp lu jëm ci wàllu màggaay garab beeg yooyu ne moom daf fay intervenir mais nag li muy am solo loolu yëpp am ka yombewu noonu boo demee ci suuf si par exemple dafay nekk mais yenn saa dafay manqué bu baax ba pare tam yenn saa tam ndox bi ñëw yóbbu ko ba nga xam ne garab bi du ci mën a jot moo tax nag am na solo loolu balaa ñuy bay ay garab yu ci mel ni ki sobleeg yooyu noonu ñu njëkk bay ci suuf soosu noonu ay garab yu ci mel ni ki ay ñebbe ay gerteeg yooyu dina tax ba suuf soosu noonu dina bari ferñeent boobu ñuy wax azote ba pare dinañ mën a sakkanal suñu engrais chimique ñu yemale ko fii rek ba beneen